بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokki ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala noo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw nuyoo bi noo ngi ñaan yàlla sunu borom mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim di ñaan yàlla sunu borom mu boole nu jéggal sunuy njuumte jéggal ñu sunuy bàkkaar di ko ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yawmal qiyaam defal ko mboolem jullit li ma bëggoon ñu fàttalante ko insha allah mooy li nga xam ni moo xew ci jamono ci ay dee yu bari lool bette lool teg ci ba bëggoon nag képp koo xam ni suñu borom dogal na nga teew ci mbooloo mi nga bàyyi xel bu baax fàttali gi insha allah ndax fu nu masaana daje fu nekk rek lu mu gàtt-gàtt dañ fa am lu nu fa fàttalee loo xam ne danañ ci mën a jëriñoo ci sunu diine ak ci sunu adduna fàttale gi maa ngi ko bëggoon a tënk ci ñetti béréb ci alquran maanaam ñetti béréb ci alquran laa bëggoon nu bàyyi ko xel boo ko seetloo comme ni ko sunu borom tabaraka wa taala waxee yàlla nee na kullu nafsin daa'iqatul mawt nee na bakkan bu nekk dana dee maanaam mboolem ñi yàlla bind ñëpp daan fi jóg muy nit di jinne di bàyyima ba ci malaaka yeeg ñëpp kenn moo fi des muy sunu borom tabaraka wa taala ñun nit nag ci boppam buñ fi jógee googu du yem rekk ci adduna waaye dañu dajawaat ak sunu borom ëllëg yawmal qiyaam bu nu fa dajeek moom nag ab jataay bu yàgg dana am foofa waxtaan diggante yàlla ak jaam ñi ak nit ñi loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel ci ñetti béréb ci alquran fi mu gën a jëm nag mooy ñi nga xam ni dañoo topp seen bànneexu bakkan topp la leen neex bàyyi alquran fële aw ci yoon wa leen neex te déggaluñu yàlla nanguwuñ dëgg xam ngeen ne yawmal qiyaam bés bu metti la lool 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 bés bu tar la lool lool képp ku la ko yombalal kooku mooy ki la sànq bés bu metti la lool bés bu tar la lool comme ni ko yàlla jàngalee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala may dugg ci aaya yi ngeen bàyyi xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yawmal qiyaam bu ñëpp taxawee sun borom dana wàccee jant bi ba mu tiim boppi nit ñi ci boppam gis ngeen toggukatu fonde bi bu toggee fonde bi ba mu toll ci ñor muy bax di tëf-tëfi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na boppi nit ñi noonu lay def di bax ndax tàngoor kon xam ngeen lu metti la mu wax ni dana am ñoo xam ne tàngoor dana leen jàpp nu ñaq tooy xépp ñaq wa di siit ba taa fi ñu taxaw taa ba dana àgg ba ci seeni dojor xam nga loolu metti la nee na am na ñoo xam ne seenu tàngoor dana yokk ba taa ba dana àgg ci seen wóom am ñoo xam ne sax danañu tàng ñaq wa di wàcc ba muur leen ba ñu lab te ñaq wa xam nga lu metti la su boobaa nag kenn ku ci nekk sa bopp dong ngay taw noonu la ko sunu borom waxee yàlla nee na ma tàmbali ci béréb bu njëkk bi yàlla nee na yubassaruunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bi baniih yawmal qiyaam sunu borom nee na
dana am koo xam ne dafa toppoon bànneexu bakkanam yàlla jël ko bëgg ko mbugal moom muy waxtaan ak yàlla ni ko yow sun boroom dimbali ma nga bañ ma lakk d'accord naa nga jël mboolem lu ma am ci doom nga lakk leen te bàyyi ma man da ngeen wax be du sama kaddu borom bi la jataay bi ñi fi nekk ci ay ustaas bari na li may wax alquran képp la nag yàlla mu ne kooku day wax ne ko yàlla bàyyil ma jël mboolem lu ma am ci doom da ngeen wax bi ci doom ñi ma jur nga tabbal leen sawara te bàyyi ma man yàlla ne ko ah déedéet loolu mënul nekk mu ne ko saahibatihi comme que d'accord bàyyil ma jël li ma amoon ci soxna yépp nga lakk leen te bàyyi ma gis nga ni nit ki di dawee responsabilité gis nga ni mu dawee yàlla ne ko déet loolu du mën a nekk mu ni ko wa axi kon mboolem li ma am ci frère ak i sœur ñi ma am si mag ak i rakk yépp d'accord naa nga tabbal leen sawara te bàyyi ma man yàlla yàlla ne ko loolu du mën a nekk yàlla mu ni waat wa fasilatihi allati tuwi mu ni ko kon yàlla man pël laa mboolem pëli adduna yépp lakk leen te bàyyi ma wala man séeréer laa jëlal mboolem séeréer yi adduna lakk leen nga bàyyi ma man maanaam xeet wi mu bokk rek yàlla ne na day wax ni ko sama xeet wi ma bokk lakkal ñëpp te nga bàyyi ma man yàlla lépp mi ngi bëgg a mucc ci mbugalum sawara mbokk yi yéen ngi dégg wax bi yàlla ne ko loolu du mën a nekk de lu des xanaa jeel na ay doomam jeex na ay soxnaam ak i mbokkam jeex na mu ne ko yàlla wa man fil ardi jamian thumma yunji kon yàlla d'accord naa nga jël waa adduna yépp lakk leen taman nga bal ma jëlal waa suuf yépp nga lakk leen te bàyyi ma mu ne ko du mën a nekk kon waa ji lim xamoon lépp jeex na lim yaakaaroon lépp jeex na yàlla nag daal di wax ni kalla innaha laza nee na sawara tey sawara la su tàng jër faw ma tabbal ci ñi nekkul woon ci li ma bëgg nazaatan lishawa nee na sawara la woo xam ni dafa tàngoor goo xam ni boo demee ci moom bala mu la lakk day fulli sa deru bopp bi fulli mboolem deru sa yaram ba mu jeex mu doog a tàmbali lakk wax na mbokk yi li metti na di te wallahi du sama kaddu borom bi la tabaraka wa taala waaw ndax waa ji rek lay lakk yàlla mu ni tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a yàlla mu ni sawar wi ci boppam dana tàng mer di féq di woo képp koo xam ne déggaloo woon yàlla di woo képp koo xam ne nangoo woon aw ci yoonu njub di woo képp koo xam ne nangoo woon jëfe alquranul karim foofu rek la yem yàlla mu ne ak ki nga xam ne dafa doon dajale alalu adduna di rënk di denc lànk bañu dimbale ñi mu tane lànk bañu joxe azaka yàlla mu ne ñooñu lay tabbal sawara kon gis ngeen mbokk yi fii laaye ji tàmbalee ak fi mu jeexee mi ngi tàmbale fu metti lool waaye kan lay lakk nag mooy ki déggalul yàlla ak ki yor alal lànk bañu joxe azaka bañu dimbale ñi nga xam ne yaa leen tane kon day dimbale ñi nga tane aka am solo waaye déggal yàlla aka am solo kon dégg ngeen wax bi bu baax yowmal qiyaam amul kenn ku fa mënal kenn dara ak loo mën a am ci adduna loolu nañ ko bàyyi xel mooy béréb bu njëkk bi ma doon wax ñu dem ci béréb bu ñaareel bi mbokki jullit yi lan la yàlla di wax foofu yàlla nee na wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laytani lam uuta kitaabiya yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a déggal yàlla topp li leen neex ci adduna yawmal qiyaam suñ ñëwee kenn ku ci nekk li nga daan jëf suñ borom da koy bind ci ab livre ni la am li nga daan jëf ci adduna ngi nii
yàlla mu ñu nag su fekkee dama la ko jox ak sa loxo càmmooñ nee na kooku day daal di yedd boppam sëgg ni cëy yàlla yaa laytani lam uuta kitaabiya yàllonte woon ma bañ a jël téere bii tey ndek lii lépp maa ko def ay way yàllonte woon ma bañ a gis lii tey damaa ngi rëccu perte naa ñàkk naa bu boobaa nag suñ borom day daal di déglu malaaka yëpp di déglu waa ji di waxal boppam mu ni walam adri ma xisaabiya ay way yàllante woon duma gis payoor gii tey ndax payoor gii baaxut ay way yàllante woon duma agsi ci fii tey mu daal di continuer di wax suñu borom a ngi déglu rek mu ni ko yaa laytaha kaanat alqaadiya ay way neexoon yàllante woon su ma dee woon ca adduna mu jeex tàkk ay way yàllante woon bañ ma suulee ca armelia mu jeexoon mu yemoon fa ndeka kon bés bii dina am tey ay way perte naa loolu la waa ji di wax de yàlla di ko déglu malaaka yëpp di ko déglu ak ñi ñëpp mu ni yaa laytaha kaanat alqaadiya mu tàmbali xalaat nag ni man de amoon naa alal ju bëree bëri dégg ngeen de yàlla lu mu wax da ci boole alal bëgg na nit ñi di jàppalante ci seen biir waaye ja xam ne amoon na alal ju bëri mu ni ko yàlla maa agna anni maaliya alal ji ma amoon nga xam ni ca àdduna fu ñu ma sa tudd borom alal boole ma ca loolu jëriñu ma dara yàlla lan la ma servir tey fu ñu ma saana tudd borom oto yu bëri boole ma ca ana lan la ma jëriñ tey maa agna anni maaliya mu xalaat ni nag borom doom ba tànk la woon mu ni halaka anni sultaaniya man maa doon jiite ci réew ma lu ma jariñ tey yàlla man amoon naa ndoom ba tànk ministre laa woon mosunoo xëy di wax journal su booba ngoon te tudduñ ma ndax sama daraja yu kawe lan la ma jariñ tey halaka anni sultaaniya su boobaa nag xam na ni jeexal na tàkk alalam jëriñu ko dara ndoom ba tànk yi jëriñu ko dara bu doon ab imaam lu mu mën a doon dara jëriñu ko ci su fekkee topp woon yàlla kon jël na déglu leen li yàlla di tontu nag waa ji wax nag boppam yàlla mooy tontu léegi yàlla mu ni xam nga li gën a metti mooy nga wax ak nit ki ba pare faalewu la waaye nag bi mu waxee ak yàlla ba noppi nag suñu borom faalewu ko waaye ñeneen la waxal yàlla wax ak ñeneen ni leen xuduuhu fa xulluu kii daal jël leen ko ngeen jël ay loxoom aj ko ci ay mbaggam takkal ma ko ba mu dëgër malaaka yi def loolu ni ko léegi nag mu ni thumma aljahima sallu jiital leen ko jëmaleen ma ko sawara ngeen tàngal ko ba mu tàgg li kaddu gi di metti kaddu suñu borom la bokk yi waaw jeex na yàlla daal di waxaat ak malaaka yi ni leen thumma fi silsilatin daruha 70 diraan fasluku na ngeen jël ay chaîne weñ yoo xam ne bu ngeen ko nattee dana mat juróom-ñaar fukki xasab maanaam 35 mètres de chaîne malaaka yi ne ko luñ koy doyee yow suñ borom mu ne ngeen takkal ma ko ci ba mu dëgër këj tënkal ma ko ba du mën a génn waaw malaaka yi ni waaw lii moom métti na di waaw lii lu tax ñu koy def lii yàlla mu ne innahu kaana laa yuminu billahi alazim xam ngeen lu tax parce que man ni ma màggee ak ni ma toll gëmut ma woon benn kaddu laa amoon ci adduna muy alquranul karim gëmut ko woon loolu moo tax ngeen koy def lii yàlla tegaat te mu ni wala yaxuddu ala taamil miskin te moom mii day ci alal ji ko yàlla mayoon daawu ci dimbale kenn ba noppi sax même boo amut woon musta janoog mbokkam ne ko dimbalel diw kon mbokki jullit yi ñàkk gëm yàlla ñàkk gëm alquran ñàkk dimbale ay mbokkam moo ko jëmee ci lii ma wax sànq kon ku ci bëgg a mucc faw nga déggal yàlla subhanahu wa taala faw nga déggal alquranul karim faw nga di dimbali nit ñi ci la la yàlla wërsëgal waaye même boo amul ñëpp amuñu mais mën nga gis sa mbokkum jullit mu tane nga ne ko waaw diw sunu mbokk day ku ñàkk la ten koo dimbali ci la la yàlla wërsëgal loolu sax baax na yàlla mu ne ñi nga xam ne nag dimbaliwuñ seen i mbokk déggaluñ ma nanguwuñu alquranul karim su boobaa lii laa leen di def laxas leen tënk leen tàbbal leen sawara
loolu mooy ñaareelu jotaay bi mbokki jullit yi nu bàyyi ko xel bu baax ku ci bëgg mucc faw nga déggal yàlla déggal alquran di dimbale ñi nga xam ne yaa leen tane ñu dem ci ñetteelu béréb bi foofa suñu borom tabaraka wa taala mi ngi waxaat encore ni kullu nafsin bima kasabat rahinatun boobu nag la ñëpp war a bàyyi xel mbooloo mi yàlla nee na yawmal qiyaam buñ àggee ba taxaw kenn ku ci nekk loolu nag individuel la kenn la suñu borom di waxal tey mu ne kenn ku ci nekk fi nga taxaw bala nga fee bouger di nga fay mboolem àq boo amoon ca adduna ba mu jeex takk bala ngaa bouger da nga gis ku taxaw sunu borom ne yow ndax bi nga toogee ci jataay bañ doon jaayee café diw rombut la nga ne kii nam soofee ak boppam bu rëy ndax waxoo ko nga ne ko ah kay yàlla ni la àq la faw nga fay ko bala ngaa dem du sama kaddu di kaddu yàlla la kullu nafsin bi maa kasabat rahinatun loolu la yàlla wax am koo xam ne dañ naan ko yow ba nga doon dem marché di dugg ndax romboo fa sa jigéen boo xam ne lam sol baaxut nga wax ko wax ndax amut nga ne ko ah kay mun la àq la fay ko bala ngaa dem waaw lu may fayee yow suñu borom fii aw ma alal aw ma yére aw ma dara yàlla ni li nga jot a am ci tuyaaba la ñuy jël fay ko waaw ndax tooñoo woon nit dagg dara ci ab toolam nga ne ko ah kay mun la kaay fay waaw ndax nit lébalu la woon fàtte ko nga moogu waale ko ah kay fayal waaw ndax yow mii amoo woon kattan lu waay wax nga teg ci baat ah kay kaay fay àq la waaw suufas nit ñëwoon ca dëkk ba lu tax ngay dagg-daggee yaa ko doon def nga ne ah kay mu ne kaay fay kon yàlla nee na ku ci nekk da nga fay ba nga jël takk li nga amoon lépp doog a dem léegi nag soo fay say tuyaaba ba mu jeex lu des yonent bi nee na sawara moo des tuyaaba la ñu fayee yawmal qiyaam amul leneen tuyaaba la ñuy fay dina am koo xam ne dana ko sunu borom man nag fay naa faya ba jeel mooy tooñkat yu bari yi rek ak jëwkat yu bari yi comme ni ma ko waxee woon fii keroog bi soxna si wàccee liggéey am na ñoo xam ne jëw mooy seen dundu il faut ñu jëw loolu da ngeen a foog ne day dem noonu rek mu jeex déedéet il faut nga fay ko même boo ne diw dafa kaalaam gi dafa weng yàlla mu ne yaa ko waxoon nga ne ah kay mun la fayal àq la ndax yàlla mu ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid yàlla mu ni amul benn baat bu nit di wax te malaaka mi di ko bind ngir yawmal qiyaam léegi nag su fekkee nit ki nee na man amee naa tuyaaba fay naa fay ba jeel naa tuyaaba suñu borom lu may def bàyyi leen xanaa baal leen ma nag léegi yàlla di déedéet des na ay àq di nga ne ko lu ma koy fayee léegi nag yàlla mu ñu la tooñoon nga diw sangam nga ne ko waaw mu la diw sangam am nay bàkkaar nga ne ko waaw mu ñu dañuy taf ci ay bàkkaaram jox la lu yonent bi ko wax yàlla ko wax léegi nag suñ jeexalee ñu jël la tabbale sawara yal na nu ci yàlla musal loolu mooy kullu nafsin bimaa kasabat rahinatun loolu daal jàll waaye nag yàlla mu ne illa ashaabal yamin waaye nag jullit ñu baax ñi nga xam ne nag dugguñ ci di jëw nit ñi duñu tooñ déggal nañ yàlla nangul ko yàlla mu ne ñooñu moom amuñu problème duñ ci bokk jàmm ak salaam rek ahlan wa sahlan bugal ñëwee ajjanaa ngoog bismillah yàlla nu ci yàlla boole yàlla mu ne nag fii jannatin yatasaaluun ñu baax ñi nag buñ demee aljanna yàlla nu ci yàlla boole dañuy laajte nag masalan Xalifa Diop dem na daam siis dem na masalan dañuy laajte daam mën na ni ko waaw Xalifa waaw ana diw ca adduna suñu waay na woon ñu ko gisaguma ko de est-ce que ñëw na waaw diw nag diw de gisaguma ko de est-ce que ñëw na waa diw nag di laajtante ana diw waa diw nag lu woon da xam ci moom ba àggal ñu ne ñoom ñëpp de boo moytul ñëwuñ kon ña nga sawar lu ci pexe léegi nañ leen jéem a ñaan yàlla ñu dem waxtaan ak ñooñu léegi nag ñooñu daal di dem bu ñu àggee nag lan la ñuy wax ak waa sawara la ñuy wax mooy yéen waaw maa salakakum fii saqar dégg lu leen de gars yi ne ko waaw yéen ñii lan moo leen tàbbal sawara lu tax ngeen dugg fii tontu bi nag moo ma ta bàyyi xel
ñoom ñu daal di tontu ñu ne qaalu ñu ne lam naku min al musallin dëgg yàlla day seen xarit lañ woon seen i àndandoo lañu woon seen i wëllëre lañu woon waaye nag daawuñu julli de li ñu ànd ak yéen ngeen gis ñu noonu ñu dajee ci boutique ba di waxtaan bu teg jotee daan ñëw ndax bugguma ko ma daan dem marché bu jotee dinaa ñëw saada bu jotee ma ñëw saada ngir am lu ma def ci añ ba daaw ma julli nag dëgg-dëgg kon loolu leen tàmbal sawara nga ne ko ak déedéet du loolu sax la ñu yàlla wax de des na leneen ñu ne ak la naat ñu ne walam naku nut'imul miskin te ñun lañ amoon ci wërsëg ak néew daawuñ ci dimbale kenn dégg ngeen gis ngeen fi yàlla dil siwaat yàlla fu muy wax rek mi ngi bàyyi xel miskin mu yàlla mu ne dimbale wu leen woon miskin amoon naa alal wax dëgg yàlla fu ñu daan tudd borom alal yi boole ma ca waaye mosuma dimbalee amoon naa oto sama biir kër waaye ku ma sa feebar boo ñëwee man la oto bi dafa paan amoon naa charrette sama biir kër ku ma sa wopp boo ñëwee man la charrette bi dafa paan pneu bi dafa paan amoon naa rato ku ñëw ni ma abal ma man la rato bi dafa réer amoon naa gopp ku ma abbu ma lànk daaw ma dimbale kenn sama bopp rek laa tal da ngeen a foog ne lii ma leen di wax ni sama kaddu la wallahi alazim kadduk yàlla la walam nakun nut'imul miskin waaw jeex na ñu ne wa kunna nukadibu bi yawmi ddin hatta ataana al yaqin te ñun sax gis nga bésu tey bii sawara si ñu dugg ñun mosuñ koo gëm mosuñoo gëm ni yàlla danañu dekkal ñu tabbi sawara loolu moom dañoo foogoon ay caaxaan kese la de avant loolu sax walam nakun nut'imul miskin wa kunna des na wa kunna naxuudu ma al xaaidin mu ne te ñun sax bu mbooloo mi daan toog di waxtaan ci yàlla ñu ne waaye dimbali leen ñu yéen ñëpp a yam ku boxu mu nit yaa ngi yëy commencé ñun loolu lañ daan wax ñun waa sawara koy wax de du sama kaddu su ko defee nag ñu ne wa kunna nukadibu bi yawmi diin hatta atana al yaqin te ñun kat yawmal qiyaam mosuñ koo gëm dañoo foogaan ay caaxaan la ak i kaf rek oustaz bu daan wax dañ naan waaye oustaz dafa mën a sóob dafa mën a ñàngal lii du dëgg hatta atana al yaqin léegi nag tey moom gëm nañ ko moom dëgg vraiment dëgg la dëgg la yéen nga sawara léegi nag lu ci pexe léegi noonu xool pexe bi gars yi léegi nag am ku ne man de comme que lii moo xew man ku gëmoon sëñ Tuubaa laa am ku ne man de ku gëmoon Alaaji Maalik Si laa am ku ne ko man de ni ma gëmee woon Amari Ndax am ku ne ko man Baay Ñas rekk laa ma sa gëm tàmbali lim nag ñu yaakaar yi yàlla dégg ñuy discuter ñu yàlla daal di foog ñëw ni fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in yéen amul kenn ku mën a tere ba lii du leen dal tey picc kenn personne mënu leen a dimbali ba lii du leen dal kenn mënu ci dara du sëriñ du baay du doom du kenn du yonent du malaak lakk rek parce que gëmu leen woon yàlla yéen a ko wax problème am na de waaw léegi nag kon lu tax yàlla mu ni ndax fama lahum an tadkirati mu'ridin ndax yéen bés bu jot ñu waar leen fu ngeen mas a daje ñu fàttali leen yàlla chaque jour ngeen dégg yàlla nee na yonent bi nee na ngeen lànk ba pare yaakaar ñii loolu mënut a nekk fama lahum an tadkirati mu'ridin ka annahum humurun mustanfiratun farrat min qaswaratin yàlla mu ni yéen bu ngeen masaan a dégg lu baax ñu di ko wax sax day mel ne lu tàng ci seenu yaram du ngeen ko bëgg a dégg di fatt seen i nopp mën ngeen a toog ba ni diw dafa soof daal di jóg dem day mel ne ni ngeen di dawee gaynde guy raye noonu ngeen di dawee dégg ci yàlla te aka bari mbokki jullit yi xoolal tey am na ñoo xam ni defe naa jotaay bi ñi fi nekk ñi gën a bari ci ñun yor nañ ay portable am na ñoo xam ni am nañ plus de 32 giga 16 giga 8 giga am na ñu am ba 64 giga boo xooloon 64 giga yi doo ci fekk baat boo xam ne da lay fàttali sa diine ñu bëri doo ci fekk alquran ñu bëri doo ci fekk lu yàlla bëgg mbala yonent bi te wallahi boo ko vérifié woon fekk fi lu bëri loo xam ne bàkkaar képp la koy indil su ko xoolee yàlla mu ni buñ masaan a dégg yàlla
day mel ne dafa tàng ci seeni nopp ni ñuy dawee gaynde gu rey noonu la ñuy dawee dégg yàlla ak dégg yonent bi te boo leen waxee ñu la yónnee ma film yooyu yónnee ma photo bu neex nangam sangam waaw lu tax doo wax yónnee ma fàttali yàlla ma dégg yàlla yónnee ma alquran ma dégg alquran yónnee ma nangam sangam yàlla nee na danaa ko wax danañ ko leeral foofa ah tey bu doy war bi léegi nag yàlla mu ni bal yuridu kullu mri'in minhum ay yu'ta suhufan munashshara yéen daal buñ leen naan wax yonent bi daawuñu ko gëm da ngeen a bëgg daal li ma defal yonent bi ma defal leen ko man lenn rek moo mën a nekk mooy benn yàlla fi nekk muy man ma bëgg ngeen gëm ma dëggal ma topp ma benn yonent laa yónni ci yéen ci mboolem nit ñi muy rasulullah ma bëgg ngeen dëggal ko topp ko ngeen lànk ku ne bëgg ber saw yoon loolu mënut a nekk de yàlla ko wax ne yàlla nag mu ne kalla bal laa yaxaafuuna al axira xam ngeen li xewa da ngeen a gëmul woon alaxira rek da ngeen a ragalul woon yàlla rek da ngeen a bëggul woon yonent bi rek waaye nag tey moom sa war su ngeen bëggee dégg dëgg daal kalla innaha tadkiratun alquran ji képp ci ngeen mënoon a sukkandiku ba mucc ci lii tey kon nag yéen a ngi dund mbokk yi alquran képp mooy li fi nekk loo xam ne moo mën a sauver doomu aadama ba du tabbi sawara alquran kese moo mën a sauver nit ki ba du tabbi sawara xam ngeen lu tax yàlla nee na alquranul karima ngoog maa ko wàcce muy sama kaddu képp ku ko fi bàyyi danaa la def nga dund gu naqari gu metti lool yawmal qiyaam boo dekkee da ngay doon gumba ba noppi danaa la tabbal sawara ak yow ak ku mel ne yow kon alquran kese moo lay sauver yawmal qiyaam kallaa innahaa tadkiratun yàlla nag mu ni fa man shaa dakarahu ku am xel ku mu neex bay boo nga jël alquran def ko sa wéttal jëlal alquran di ko def sa oustaz jëlal alquran def ko sa imam jëlal alquran def ko muy sa waraate kat kon su fekkee lim lay wax yaa ngi koy jëfee da nga mucc yàlla ko wax fa man shaa dakarahu léegi nag mu ni wa maa yadkuruuna illa yasha allah alquran nag ñi nga xam ne lay fàttali mooy ñi nga xam ni yàlla bëgg na leen xanaa mën ngaa wax ni man de yàlla bëgguma lu tax yàlla war na maa bëgg yàlla nee na ku bëgg ma bëgg la nekkal ci li ma bëgg yàlla nee na ku bëgg ma bëgg la toppal rasulullah qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim yàlla nag mu tëj laay ji mu ni huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira nee na ñi nangoo déggal alquran nangoo topp yàlla ak yonentam nee na mooy ñi ragal yàlla ñi ma bëggal sama bopp ñi may tabbal aljanna te ñooñu lay jéggal ñetti bi rek yaa ngoog fi may jeexale nag mooy njéggal mbokk yi li ma wax metti na lool tar na lool waaye nag kàddu yàlla la yàlla ku tar mbugal la ku metti mbugal la waaye aka baax aka bari yërmande aka bari jéggal aka bari yërmande aka bari jéggal lu ngeen mën a tiit ci li ngeen jot a wees faatoogunu ñoo ngi dund nañu jéem a tuubaat rek nañu jéem a jéggalu yàlla rek gannaaw njuum tey bari na bàkkaar yi bari na am na ñoo xam ne tey malaakul mawti su ñëwoon ni ko ma jël la nga ne ko déet xaaral ma jéggalu ba pare bul dem boo yóbboo rek musiba kon nañ jéggalu gaaw balaa malaaka may ñëw ginnaaw du tàggu nañu jéem a góorgóorlu dellu si waat ci alquran ndax yàlla nee na ku góorgóorlu ma jàppale la walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ku góorgóorlu rek bëgg a am yàlla nee na ma dimbale la ba nga am ma man yàlla ku jéggalu ma jéggal la kon yàlla ku baax la yàlla ku bari yërmande la kaddu yi lim bari metti suñ borom soxorul li tax mel ne suñ borom soxorul ba pare mu wax lii parce que yàlla moo nu bind doon genn kilifa gi doon benn buur dinu wërsëgal ci suufam la ni dox asamaanam moo nu tiim mu ni tawal nuy bég di ji sunu gerte muy sax ñuy dundee di ji sunu mboq muy sax ñuy dundee li ñu di defal ci àdduna yàlla soxlawul ci dara lépp ñoo ko moom suuf sangook yaatu na lool muy leen tabax leen dëkk garab yaa ngi bari lool gor leen defar seeni sàkket dëkk xéwal yi bari na di waaye nga ne ko yàlla man maa la faaliwut man loolu neex na gaay waaw bàyyi dina ñëw ci kër gi jënd saako ceeb bu tëlu diwlin joxe dépense dangi guddi dangi bëccëg du nelaw guddi ndax njaboot bi
ba pare njaboot gi buñ xëyee di saboté bàyyi neex na loolu moo tax yàlla suñu borom wax lii kon ku bëgg jàmm déggalal bàyyi soo bëggee di añ bu neex di reer bu neex déggalal bàyyi waaye soo bëggee am xéewaluk yàlla yërmande yàlla déggalal yàlla déggal alquran ndax yàlla moom lim fi bàyyi mooy alquran suñu ko déggalee rek yàlla danañu dimbali yàlla danañu jéggal yàlla nu yàlla boole mbokk yi saxal ci njub yàlla nu yàlla saxal ci njub yàlla defal nu jàmm yàlla nu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yëpp bari na lool yàlla nu yàlla jéggal suñuy njoomte yàlla nu yàlla defal jàmm adduna ak alaxira yàlla na ko suñu borom defal mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh